pour sénégalais xam ne man Serigne Dame ëmbalu ma dara mag di lu man di xew te man ëmbalu ma dara mag di xaw ma nag dana am lu xew ci moom xaw ma loolu moo ma jaaxal nag. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax mais gars yi abonné leen amee vidéo bi tey Serigne Dame lañ dalalaat tey mais Serigne Dame sa diggante ak mag di lan mooy problème bi mbaa baal nga ko rek. dama koo jéggal ci xol bu set wicc maam sama xol dama ko setal ci moom ba mu set wicc maam ëmbalu ma ko dara. mais Serigne Dame yow bul topp mag di xele la daa bëgg buzz bëgg ay vie bu ko topp jaam si rek baal ko ngir yàlla. jëmmi Serigne Dame moom ko amul benn problème man sama lépp jàmm la mais Serigne Dame nag dafa am ay àndaale yoo xam ne bëggul nga manqué respect Serigne Dame. loolu rek la ñooñu ñooy réagir. ah ok yow daal sa jinne yi ngay àndal daal ñoo bëggul ku la tooñ quoi su ma la déggee bu baax loolu nga bëgg a wax quoi wala. mais jëmmi Serigne Dame moom amul benn problème amul benn jafeñ-jafeñ. mais ñi nga àndal ñooy fay. ñi ma àndal ñooy réagir. nii may waxee yow de kenn ngi toog fii kenn ngi toog fii. sibi ñaay mi ne saytaani rajimi. Serigne Dame kon lii wóorul de kon jinne yaa ngi fii nii toog si Serigne Dame li may def ci yow vidéo bëri na de mbaa baal nga ma yow. man jéggal naa la amuma benn jafeñ-jafeñ mais dafa am ay àndaale yoo xam ne dañoo gëm Serigne Dame nanguwun ku laal Serigne Dame nanguwun ku manqué respect Serigne Dame man ngaa dem mbaam xorom ci nit ñi mën nañoo yàq loolu lépp. teewaay de. ande Serigne Dame maa ngi baalu vidéo yi may def ci yow moom kaf rek moo ma tax a jóg quoi maa ngi ci média bi de mais baal ma ak. jamono bi ñu nekk jamono média la. dégg nga wax bi waaye wàlli wa ngi ci média bi nit ku baax a ngi ci média bi ku bon a ngi ci média bi. loolu wax la déggin la laaj. waa Serigne Dame kon média bi jaxasoo na de ku bon a ngi ci ku baax a ngi ci lépp a ngi ci ak lan moo si nekkaat sax kon média bi jaxasoo na. kuy xaawi sutura jàmbur mi ngi ci média bi. nit ku bëgg nit ñi jub mi ngi ci média bi lépp a ngi ci média bi kon booy attaqué de tey ci nit baax na ci loolu. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaw Serigne Dame yow da nga war a comprendre quoi gars yi dañuy fo ak yow rek tooñ yi la de affaire du tooñ quoi waxal ak si jinne yi ngir yàlla moom. bëgguma nag ku may tooñ dama attaqué dama tooñ man bëgguma lool de. ñun ñëpp nag ay sénégalais la. ñëpp samay doom lañ ñëpp samay jarbaat lañ ñëpp samay baay lañ. du dëgg mais bëgguma ko may attaqué man bu ma waxee boo xamul li ma wax jàppal sa njàmbur rek. ah Serigne Dame mer na nag Serigne Dame daa mel ni tey moom xol bi neexul quoi mais Serigne Dame yow gars yi dañuy jàpp ni yow comédien nga wala dañuy jàpp ni yow caaxaankat nga. nañ waxante dëgg. sax ay caaxaan xajuma ci. dëgg la boo ma gëmul amul benn problème. jàppal sa njàmbur bul ma gëm. dëgg la woowuma la neexaluma la xaw ma sa numéro. teewaay de. waaw kon yow lan moo la indi ci média bi léegi jegam woo kenn pour nga faj ko pour nga dimbale ko yow média bi lan moo la si génnee léegi. dégg nga wax mi waxuma la kaay ma ñaanal la man dama ne damaa génn ci média pour laa biirante mais xëccuma kenn pour ma ñaanal ko neexaluma kenn tamit. teewaay de. waaw Serigne Dame daal xam naa da ngay déranger gars yi quoi moo tax mais Serigne Dame est-ce que doo neexal gars yi pour ñu woo la affaire yooyu noonu. man neexaluma kenn pour mu woo ma bu ma waxee bu la arrangé wu jàppal sa njàmbur. moo ma jaaxal nag. mais boo ma attaqué di ma attaqué baaxul nag. lii duma ko réer. waaw mais Serigne Dame déggoon naa da nga bëgg a plainte mag di mujjee nga kaa plainte wala da nga koo baal yow sax nee nga baal nga ko. waaw plainte bi ma ko bëggoon a def am na ay kilifa yu ci wax ba. non bu ko du ma plainte plainte kenn. non bu ko plainte. voilà bu ko plainte xale la. mais ëmbalu ma ko dara loolu pour ngeen bàyyi ci xel dégg ngeen. waaw noonu la kay Serigne Dame ab kilifa ab sëriñ day baale ku la tooñ baal ko ku baax rek la ñuy tooñ Serigne Dame baal ko. pour sénégalais yi xam ne man Serigne Dame ëmbalu ma dara mag di lu man di xew te man ëmbalu ma dara mag di xaw ma nag dana am lu xew ci moom xaw ma. sibi ñaay mi ne saytaani rajimi. Serigne Dame waxoo lu leer de nee nga baal nga ko jàppaloo ko dara mais nee nga lu mënti xew tamit du yow wax ñu lu leer balaa ngay dem. dégg nga wax bi man xaw ma nag dina am jafeñ-jafeñ du yàgg xaw ma nag loolu sama yónnee. mais man jafe-jafe. xaw ma ko mais en tout cas jàppalu ma ko dara damay bañ maanaam dara xew rek ñu ne Serigne Dame ko def ak yow. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. Serigne Dame yow daal li nga wax dalul sama xel quoi nee nga baal nga ko mais lu xew tamit du yow xel tey na de moom. Serigne Dame melo. danaa jéggale waaye bëgguma nag ku ma topp de. d'accord mais xam nga. sama wayjur bu góor. dafa waxoon neex naqare bi su Arafat laay faatu ñun dañuy dogg de. teewaay de. Serigne Dame comme que da ngay dëggu loo wax mu am del wax jàmm rek del wax jàmm mais sa waajur bu góor lu mu mujjee woon dee na wala. waaw te bisu Arafat la faatu waat naa ko ci màggug Alxuraan ak sama liggéey bi yàlla ma ci am dara xam nga koy liggéey ba nga ci dara. dëgg la ak mbay mi may mbay koo gëmi tool la. loolu wax la déggin la laaj. borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. Serigne Dame yaa ngi waat de sa liggéey bi moom boo ko ñàkkee moom du baax moom ak Serigne Dame bàyyi la waat yi waay.
ak sama yii ñu may teraanga yi ñu ma jox yàlla na dakk sama waajur bu góor bi soo rafaat la faatu. ñun dañuy dogu. mais ñun moo tax bëgguma kon ku may attaqué dama attaqué waat. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaye Sëñ Dame nag bàyyil mag di nag ñu jàll ci leneen quoi da ngay xam ne mag di xele la xamul dara liir bu ndaw la. magum jëm mag bi ngi seen tey problème mais sëñ bi boo bëggee ay wii bay attaqué koo xam ne xamoo ko tamit loolu sax problème la de. ay wii nag xëy na kuy attaqué Sëñ Dame ay wii ngay. mais ñun dañ ko bëgg dama ñameelu te buñ jàkkaarloo doo ma gis sax bu ma soobee. mais ñun. Sëñ Dame nga ne lan gars yi dañuy bandi lu quoi ci seen ginnaaw téléphone yi te buñ jàkkaarloo ak yow duñ ñeme sax. dañ ko bëgg man fi mu ne nii ci média bi nii nga may ñameelu rek waaye buñ jàkkaarloo. bu ma soobee sax doo ma teg bët mag bi moom du gone. waaw dëgg nag du gone magum jëm la. voilà Sëñ Dame dañuy tëj foofu nag léegi dañuy ñëw ci buzz bi nga xam ne yaa ko téye instant bii nii biir Sénégal mais buzz bi buzzu lan la. sangatu ay mbir yooyu jëfandikoo mooy waral nga mën a mbayre pouvoir boo nee nii nit ñi ne nii nga dugg ci xole nit ñi. ok kon affaire bi bayre la Sëñ Dame bayre boobu bëgg naa nga defaral ma ci de boobu ban genre bayre la. waaw dafa am nag bayre yoo xam ne bayre pouvoir kese la am bayre yoo xam ne bayre xaalis la. nit ñi dañ lay bëgg di la jox xaalis yooyu yëpp Sëriñ Dame da koy liggéey. waaw Sëñ Dame kon danaa ñëw nga defaral ma ci bayre yi mais Sëñ Dame man jinne laa ragal de yow nan nga def ba ñeme jinne yi laa xamul quoi. jinne ba xam jinne waaw lu tax du leen ñeme. loolu moo ma jaaxal nag. yow mii Alima bu miinantee bokk kër miinante waa loo may ragale doo ma ñeme Alima. loolu moo ma jaaxal nag. Sëñ Dame yow ni nga bari ay jinne ak yow ni nga setee jinne yi dañuy moy wala duñ moy jinne yi moom jaaxal nañ ma de. jinne yi ndax ñi ngi mooy wala déet. am na ci jinne yoo xam ne ñooy solo jigéen pour muy mooy. yooyu fi mu ne lu jar a xam la waaw. am na nit yoo xam ne dañuy bëgg lu baax. waaw Sëñ Dame loolu moom dal na ma moom damay bëgg lu baax mais duma ko mën a def quoi Sëñ Dame. Sëñ Dame yaatalal ci loolu waaye ñu xam. bëgg lu baax di jullee wóor bëgg lu baax waaye li leen àndal ñoom moo leen xeetal ci góor. xale yi rafet yi nekk jëkk bi ak xale yi ñuy tooyee. fii ak rapport ñu doon am jàmm. léegi nag waaw dafa mooy jinne soyaati. waay de. waaw Sëñ Dame loolu de am na moom daa am ñoo xam ne dañuy set mais liñ àndal moo dul bëgg a set quoi loolu nag ñu bëri gëmuñu ko quoi. xam ne xam-xam la ñi koy dund danañ ko xam mais ñi ko dund moom duñ ko xam mais am na ci jigéen ñoo xam ne ndeysaan dañuy bëgg lu baax mais la ànd ak ñoom loolu mooy réussir. si bi ñaay mi ña saytaani raji mi. jaajëf waay Sëñ Dame borom jinne yi Sëñ Dame émission bi neexoon na waaw gars yi reetaan nañ ba sonn affaire yooyu xam-xam feeñ na mais gars yi abonné leen am vidéo bi abonné leen ci seen bii nii xaar ci yeneen vidéo waaw seen bii nag da ngeen di ree booy bëgg a dee sama gars yi bu leen jàpp nag ne waaw dañuy saboté Sëñ Dame wala ñu koy sànni xeer affaire yooyu noonu dañu kontaan ci moom quoi dañu bëgg ci moom ndax chaque jour moo ñuy reeloo moo ñuy kontaan loo affaire yooyu noonu mais du leneen quoi abonné leen rek amee vidéo bay jaajëf gars yi